Yeah. Come on, yo. Yeah, niggas. Come on, yo. Moo ngi teg lu baax li ànd la wap bul daw songo ma tegal la lu baax li hip hop bi nii nigga duñ ko bàyyi dugg na sama deret wóor na Cheikh Baye chic Khouma Nia Ni teemu wang la di nga joto do teg dem si mbedd sayfa yi lépp dafa niil sa gala sayfa ni mu ngi daw waaji mu ngi uti lu mu yóbbu te lay jaay muus bopp bi ñor na xobu yorul dara ey gis nga benn muus lu muy wax comme pocco fii dafa takk yow sa lami dafa salte tuma magi kii moo di Sonko te may tóor lépp ba si sunku ey chic moytul sangoo saafara mu ngi takk kii amul saafara te ñu uti dox si naaju tàng yi lépp lañu bëgg ni nga jox la dànk yi Khouma Nia Ni dafay lokkati sa mind bi da nga tëlëfit te ma jox la bu paplo te ma wax la rabu aliyansik man la daadi bi xamuloo kuy yansik maa ngi rap freestyle si impro lokkati rhyme si nigga maay doon sa pro hey chic duñu rabu TikTok hey chic duñu rabu buzz da nga soxla vie tax yaa ngi du lay buzz iri guddi minette bu ndaw taxaw di buzz paralysé say tànk wax ji càng paa bi dafa bari oto kër gi gis nga nu mu demee benn doomam dëkkul day dem seeti caga ju ndaw si baar yi seetkat bi fen la kii di comme salbe nañu moytu waa ji dafa saal dëkk bi bari na ay kamb kaña yeex gi na xii xaari di bow yaa ngi gis waa ji du bow duma ino duma Alex Mangi Khouma Nia Ni la ku ma tooñ ma rey sa baay nii respect bañ a wax lu négatif duma saaga mais boobay fekk fi di tiit oh chic oh chic nigga wadi pop du mooy real hip hop kañu rap kañu tegati rap kañu rap niggas kañu rap fit soxlaw ma sa rap nigga bool Big L Tupac Biggie Machiavelli ñoo may rap low sama flow dafa yaatu xanaa gisoo Khouma Nia Ni tey mu jox la deli oh chic kaas xibaar yi nga xamul duñu toj kaas fii ñëpp a toj kaas xale bu ndaw magum jëm lu muy wax di daw oh chic tey dafa taw lépp a salte doxuma excellence Malboro li si bedd rap defuma taat topp ma si rap flow jàpp nigga mu wàcce sa taat xanaa xamoo xottu nen suufu teen duñu benn lu may teg du nen Khouma Nia Ni ramam dogo gis fenn dama graaw di kaano bi tëngal sa bopp sol sa xaaf wàcce sa jam put Khouma Nia Ni ey sama waayam jam na sa put oh chic oh chic wadi pop kaaju tegati rap niggas ñanga lu taxul sama fit bi dem man duma baadoola sama fit du musa dem lu may def nigga dama si jekk nekk noo bul suur demb gën la nekk gisoo rhyme si yi ngay tëdd lay lekk Khouma Nia Ni ànd la next level métaphore yi dama la gën a graaw sangu dem si poor yi dawal sama oto lii du ndaraan ci koor yi tey ma wax la feet bi gën a koor yi dama diis sama lépp comme koor yi ngay woor si weer yi war a fay sa bor yi tey ma takka la vera militaire yi kiiru médsi kiiru si daan dama lay simmi dama lay jàpp nax daan ama seen taay si nga maa ngi di waap sama rab bi ak si na Khouma Nia Ni la dangay cëppi gis dëmm wala ay jinne dangay daanu rap tey ma yóbbu la ba jinne sama job doo ko yàq xam nga li ma bëgg li ma gëm nekk si du ma tiddi xof nigga lekk si sama plat sama job nigga oh shit ma takk ci beneen job danga si microphone gën a yokk njaab maa la gën a nekk gangster maa la gën a bandi su ma ko wone feesal naa sa paani ñëwal sa koñ am na ay paa yu tudd sama tur bëgg a jaar sama cour ni may jàngale te bind noonu lay jongale rapport bu cuune di ma jéem a jaay muus xanaa gisuloo xuu fépp la xuus du ma musa wax xuusu ma si taata sa wax ji dafa bari sa lamiñ bi baata du ma musa wax yàgguma tibb mbalit
dawal nañu sareet yéeg nañu garawaay oh shit Khouma Nia Ni la yow